asalaamaaleykum wa rahmatullah 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal abonné partagé sem commentaire maa ngi nuyu sama taalibe yi nekk ca Espagne Mor Ndiaye la fii daam waaw leen góor nekk leen ci rek kenn du yéen maa ngi nuyu Raas taalibe Sëñ Abdou Karim Mbàkke bi maa ngi nuyu Modou Baye Fall jàmbaar ji di nuyu Pape Sow di nuyu gaay yëpp bàyyiwun kenn di nuyu suñu partenaire ba Assane Mbaye voilà di jaajëfal gaay yi nekk ci diaspora bi gis na ni seen réew moom jaral na leen ndax saa suñu wàccee rek ñu ngi concentré wu ci ordinateur yi seen téléphone yi ak ci seen télé smart TV pour jàkkaarloog ay information wala pour jàkkaarloog seen réew pour mën a xam li xew ci seen réew saa su ne te loolu am solo la ndax àdduna bi ñu toll nit ku nekk daa war a xam li xew ci am réewam foofu la àdduna bi toll voilà kon ñu ngi leen di jaajëfal kan ca kaw ca kanam yéen waa diaspora bi kenn du yéen voilà ñu ñëw rek ci làmb ji nag wax dëgg yàlla boo xoolee mi ngi commencé amuk coppeeku ndax boo xoolee làmb bu njëkk bu mosaan a am maanaam ci suba ga da ngay gis gars yi dañuy dajalee ca marché ya ca grand place ya di werante ci làmb ji rek nga xam ne attan nañ caa sax reyante ka xeex ak yëpp waaye boo xoolee loolu mi ngi wàññeeku kon léegi nit ñaa ngi focus ci li nga xam ne moo nekk ci seen réew muy lu jëm ci wàllu pétrole beeg zircon beeg gaz beeg ak ñi nga xam ne ni dañ leen a dénk réew mi ñooy doxal ñu bëgg développement kan yaakaar naa ni mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk kan nit ñi léegi talatun ay làmb di ci nekk di ci werante waaye ba tey nag sénégalais yi ba tey am nañ lu leen metti lool ci làmb mooy saa su amee làmb saa su amee ña nga xam ne nii côté boobee ñuy defee làmb ji fa lañ dëkkee dañuy sonn lool voilà boo gisee tamit làmb ji bala moo am da ngay gis xeex da ciy am ay violence ak ya ci aju voilà sport yi ci àdduna bi gisoo ni ñu noobalee parce que li tax mooy sport bi ña ca nekk di ci business dañ koy encadrer dañ koy defar kenn du leen ko yàqal voilà léegi nag sportu Sénégal muy làmb ji li muy yàq ëpp li muy defar nañ wax dëgg rek dëgg moom yàllaa ko bëgg dëgg yàllaa ko bëgg de ndax xoolal tey oto jàmbur bu ñu romb toj pare-brise ba kooku yoonam nekku ca rey lañ ko lor nañ ko xamul nuñ def ba mu jënd pare-brise ba kenn xamul nu mu def ba jënd pare-brise ba voilà xam nga loolu nekk na loo xam ne nii lu doy waar ndax am na kër gu ma gis dinaa ci ñëw léegi nii moo tax sport bu fekkee sport daf leen a ëpp doole ngeen bàyyi ko bu fekkee tamit wax dëgg yàlla nit ñi nga xam dañoo war di doxi seen i soxla yor seen xaalis ci seen saak wala ay téléphone ci seen saak xale yi dajeeg ñoom nungu ko agressé ko nungu ko ba pare tamit ñu wax ne voilà man la la cee rey nungu sa alal mais boobu sport ban sport la moo tax sénégalais yi ñu ci baree bari fi mu toll nii wax dëgg yàlla làmb ji da leen a soof voilà loolooy dëgg nag voilà beneen bi ci des tamit moo di xoolal kërug jàmbur goo xam ne waaye xamoo nu mu def ba defar këram ak verre ni mu chéré ak kër ku nekk xam ne ni mu mel nga defar sa kër ba pare sa waaye saa soo defaree ñu yàqal la ko mais pourquoi pas loolu ci sport boo xam ne est-ce que mënuñoo jël ay responsabilité maanaam sanctionné maanaam ñi ci nekk ni leen lii ak lii bu mënul am ñu sanctionné lamb ji pourquoi pas gis nga réew yi nga xam dañuy développé ni réew yi nga xam dañoo sérieux ñoom amuñu maslaa ci lii sport la mën a doon sport nañ ko jaarale ci yoon ñi ciy business voilà comme ñoom mënuñu koo bàyyi voilà buñ leen yàqal voilà parce que yéen a njëkk a yàqal seen bopp ndax sport bi wax dëgg fa yàlla boo xoolee sport bi bu njëkk ak sport bi léegi da ngay xam ne kon mi ngi commencé yàqu te daanaka sax booy xool sax léegi sénégalais yi dañoo talatul vraiment ay làmb quoi ñi ci nekk dong di ci am xaalis fi mu toll ñoom ñoo nekk fii voilà di ci wax di xam nga waaye wax dëgg fa yàlla sport bi moom des na ci kanam tuuti sénégalais yi ci bopp gis nga bu fekkoon tey jii jël nañ nit ñi defal leen ay formation dootuñu tal sport yi voilà sport moom wax dëgg fa yàlla baax na lool waaye nag wax dëgg yàlla bu juree loraange baaxatul te mi ngi juroo loraange voilà sport boo xam bu amee yow doo génnati boo waree yóbbu sa xaalis banque sax doo dem bu fekkee da ngaa war a yor sa téléphone ci bu cher ci mbedd bi di dox doo ko ñemee fa muy amee dootul des na ci kanam tuuti kan kenn dootul nungoo dem sax ay stade voilà te ay sanction la ci sénégalais yi di xaar ay sanction looloy dëgg
dégg nañ ci nag ñoo xam ñu ngi jóg di wax voilà te kenn ki moom paala war naa mën a dem ca jàkka ja jaamu ji yàlla ndax voilà mag gaa ngi ñëw wala mag gi dugg na keneen ki tamit wax dëgg yàlla moom jàpp na ne moom àdduna moom boo amee xaalis rek am nga pouvoir lu la neex def lu la neex wax voilà dootuñu xàmmee asamaan seeg suuf si waaye des na ci kanam tuuti danañ réccu bu baax a baax a baax ndax gis nga yàlla daa fawut folowut àdduna bi ñi ko tabax mooy ñi nga xam ay boroomi xam-xam lañ xarañ di créer voilà xam bu baax li leen fi suñ borom indi waaye am fo bu fekkoon fo dong la suñ borom di leen indi fii fo taxul àdduna bi ñu defar ko loolu na ko nit ñi xam bu baax a baax ak dëgg nag boo koy wax ñaare voilà mu ngi noonu duñ la nungoo déglu duñ la nungoo waaye fii moom ala kulli haal dañ fiy jógee ndax fii saxul lu fi waay amee dañ fiy jóge rek waaw lu fi waay defit dañ fiy jóge te fii diir bu gàtt la day jeex te fa la ñuy jëm du jeex voilà te yaakaar naa ne bàmmeel de yàgg gi mu yàgg ak fii ni mu yàgg dee ku ko dul xalaat defal lu la neex